ñu nekk ci langue politique bi très souvent dañu leen faral di wax ni Ousmane Sonko amul maturité politique Ousmane Sonko politiquement dafa des mais bu ñu gisee vidéo parce que vidéo bi ci premier épisode bi sax laa mën tuddee mois de juillet ak mois bi ñu nekk ça fait 6 mois. Oui. donc enregistré na ko y a de cela 6 mois. man ci mën nañu ko jàppee génie politique loolu naka nga ko gisee quoi en fait épisode yi. premier épisode wax nga ko sànq génie politique. waaw ñi ko doon weddi en fait. dafa ma bett en fait vraiment. soo anticiper affaire yi. c'est-à-dire foo mu bett ñu bari. Ousmane Sonko. c'est-à-dire nan laa ko mën a catégoriser doo xam sax exactement quoi li Sidaat waxoon. ndax Sidaat ban. Sidaat Thioune. bu RFM. ah d'accord ma yaakaar suñu Sidaat nga. ndax Ousmane Sonko mi ngi ci biir kaso bi wala nekkul ci biir kaso bi doo comprendre exactement. lii dafa jaaxal ñu bari. même ñi nga xam ne dañuy def politique amuñu c'est-à-dire niveau bi xalaatuñ ko woon. ndax ñoom jàpp nañ ne bu ñu nekkee ci di def politique ñoom li ñuy xalaat rek moom mooy seen kanam duñu xalaat mukk maanaam seen ginnaaw. duñ xalaat ginnaaw mukk ci àddina mais koo xam ne nii dafay calculer avant pendant et après kooku doo xam fan nga koy jaar pour am ko dafay xaw a difficile. lii tey bu ko defutoon ñu bari duñ ko nangul naam am na ñu ko nanguloon mais lii bu ko defuloon bien avant ñu bari duñ nangul Ousmane Sonko ci wàllu politique. d'ailleurs bi muy enregistré boo déglu ci biir vidéo mi ngi wax ni. Diomaye mi ngi ci kaso bi maanaam bi ñu koy enregistré boo xoolee Diomaye mi ngi ci kaso bi ay 2 mois et quelques parce que Diomaye bu dee 9 mois la fa def Ousmane Sonko 6 mois boobu ak léegi donc 3 mois. bi muy enregistré Diomaye mi ngi ci kaso bi 3 mois ci kaso bi. te moom xamoon na carrément lii. li ko dal nii yëpp dana ko dal ci wàllu politique. affaire yu barricade ak ca Cap Manuel ak maanaam li war a xew ca DGE wala ca conseil ca Sénat wala ba ci conseil constitutionnel. c'est-à-dire loolu yëpp da ko calculer woon. bind ko def ko vidéo bien avant. c'est-à-dire toog di xaar. bés ñëw bés bu rafet pour mu mën koo génne. bés bu rafet. bien sûr lii mooy bés bu rafet. c'est-à-dire au moment où ñu ngi naan tey Ousmane Sonko yaa ngi fàttali naan Ousmane Sonko bu génnee c'est-à-dire bu defee déclaration ñu ngi fàttali loolu. télé yu bëri wala site internet yu bëri ñu ngi commencé menacer. parce que ba dame justice xaw ma kan moo defoon benn communiqué. Aïssata Tall Sall pour mën a alerter. mu njuuy leen. gars yi génn benn vidéo bu yàgg. mais xoolal tey. nangu nañ te kenn deful benn communiqué wax ci. te boo xoolee première annonce bi ngoone nit ñi ngi doon ñu wax naan Ousmane Sonko amul. est-ce que mooy wax am ñu naan xanaa mooy wax ñu naan kañ la génn. waaw bu ñuy bind Facebook man texte laa ko jàppoon ba bi ba si dugalee affaire bi si groupe ma ne li xam naa benn texte la mais bàyyi mu pare rek. man lire communiqué bi. mais bizarrement bu gisee waa ji toog di expliquer. ngoone déjà ci idée bi rek naka nga ko jàngate par rapport ak ñu doon wax ni sa waay politique mënu ko. waaw man wax dëgg yàlla vidéo yi ba tey daf maa jaaxal man. te gis nga ni nga toogee ni yow di ko calculer. am na ñoo xam boobu tey nelawuñu. réunion la ñuy oote di laajte naan waa. ñële wala. fépp kañ. xam nga lii sénégalais ba pare xam nga nag leen xaaral ma balaa lu ma ci gën a neex mooy. ñoom ñii am nañu bàmmeelu biir ñoom waa Pastef. quand même. xam lu tax am nañu bàmmeelu biir. parce que am na si ñoo xam ne boo laajee seen ndong rek. ñu wax lañ tourné woon yow yaa ngi nii boo demee sa gel bu la laajee nga ne ko démb tourné nañu lii. Bachir wax na lii kii wax na lii. yow boo demee sa gel bu la waxee mais ñoom naka la ñu mën a tourné vidéo yu yàgg. booba léegi te sennul. loolu la ñuy xaar ci nit ku am bàmmeelu biir. mais am na ñoo xam bu ñu tourné woon vidéo yii. wax nañ ko bu yàgg ku nekk xam nañ ne def nañu ay vidéo bàyyi ko. loolu déjà lenn loo xam ne ñoom mosuñu ko jund ñoom seen biir mosuñu ko jund mosuñu ko waxtaane te pourtant naam ñoom xam nañ ko. am na foo xam ne bu doon ñoom la ñépp xam ko. muy benn ñaar mooy ñi nekkee ci beneen wàllu politique. la ñuy wax mooy lu rëy la nag. loolu man foog naa ne. état moo ci war a jël responsabilité am ak ministre de la justice bi nga wax. parce que da nga fàtte lu am solo. bi Ousmane Sonko doon waaj a wax ba ministre bi di naan si bu ko génnee wala télé bu ko génnee dañ lay tëj. yaa ngi fàttali coow lu bari lool ci internet bi. tey Ousmane Sonko génn. am ñu féete beneen côté naan Ousmane Sonko ci kaso bi la ko defee. c'est vrai waaw non dem ba il faut ñu leeral ko. am nañ ci yenn ci xaw ma avocat xaw ma bay tuumaal sax avant muy wax quoi. waa administration bi naan ñoom ñoo ko filmé. ay complices merci beaucoup voilà. léegi xam nga kon loolu. ñoom ñi ngi tuutal état naan Ousmane Sonko dafa am benn réseau boo xam ne. dama ko taayee ndax man xam nga. su ma gisee benn mbir nii. dama koy jàpp di ko xool. indiwaat daal. di ko xoolaat. parce que lu nekk am na ku ci wax ne. bu fekkee ne Sonko def na lii yépp c'est parce que dafa am ay complices au plus haut sommet de l'État. Donc le président a mal choisi ses hommes et même son candidat. loolu kenn ci ñoom la keneen ki wax ne ko daal kii
dafa nekk une personne boo xam ne il est très puissant par son comportement. ak ni muy waxee. bu fekkee dafa accéder ci pouvoir bi lam ki teg moom du ma ko eggali am keneen ku ko ne lii nag mooy li tax mu wax ne Bassirou Diomaye Faye candidat am la te ba muy wax ne Bassirou candidat am tamit ci kaso bi boo fekk na Bassirou nekkagul ci kaso bi wala yàggagul ci kaso bi. donc mu nekk ay mbir yoo xam ne ku ci nekk di ngay laajtee nii am na ñoo xam noonu la ñuy laajtee. léegi nag bu ñu demee tey bay laam-laamee naan kii ci kaso bi la koy defee xam nga kaso bi nag moom wax dëgg yàlla. ñoom du ñu fawee seen ay mbir. ndax déjà lettre bi ñu doon wax naan état de santé Ousmane Sonko ak yooyu gis nga ce qui s'est arrivé. donc est-ce que ñoom tey dinañu jël risque di bàyyi caméra ak micro. di dugg ci biir Cap Manuel. di tourner xam nga loolu waxu ko daan ci charrette la. léegi nag lan moo tax Ousmane Sonko wax lii ak ban moment la ko waxee. nan lañ tuddee mbir mi stratégie. numéro 1 numéro 2 ma ne la man des na sax yaakaar naa ba ñuy ñoom jubilé wala ba ñuy campagne. parce que ku mën a def lii wax ci li nga ci waxoon. ñuy xaar démb lan ngay wax nga ñëw wax ci ki nga choisir. wax ci ñeneen candidats yi nga xam ne bari woon nañu. wax ci ni nga xam ne ndax ñoom dañoo war a bàyyi ñëw ànd ak yow voilà. te dañuy gis ci politicien ñoom kese. moom mu mën a ne projet bi nekkul Ousmane Sonko. mais kii porté projet bi. tey dafa am ñoo xam dañu naan mën naa falu su ma falu kenn du falu. soxlawuñu plan A soxlawuñu plan B ñoom rek tey moom mu mën a bàyyi boppam jël mbir mi jox ko keneen. kon day wane ne en quelque sorte ne moom nekkul ne boobu peut-être que ne candidature moo ko ñor ci li nga xam ne moom laa xalaat. léegi nag li nga xam ne wax na ko ñëpp ñoo ko déggandoo. puis Bassirou. il a fait son choix. kan la choisir séeréer bi. Bassirou Diomaye la choisir léegi ñi ànd ak moom nag ñooy xool moom day joxe. comme ni ñu ko wax moom dañuy joxe ndigal. ñi mu àndal naan ndigal la ñuy xaar. ko ñu joxañ kooku la ñuy àndal. léegi joxoñ na leen ne moom Bassirou Diomaye Faye le choisir léegi nag ñoom ñooy xool. donc mën nañu jàpp ne Ousmane Sonko donc mooy l'absent le plus présent en fait ci élection yi. mais aussi tamit wax na ci ay au-delà de aspect politique mais wax na nit ki humainement ni mu mel. humanisme nit ki parce que nee na bi ñu ko dàqee ci fonction publique bi. 2016 si la ko tuddee doom presque une semaine wax na également jikko yi mu naw ci moom. est-ce que xam nga bi ñu ko dàqee am na lu mu waxul. parce que bi ñu ko dàqee moom mii ci fonction publique bi. non seulement da ko tuddee doom waaye moo ko jëndal xaru premier tabaski moom Bassirou Diomaye Faye. ah bon moo ko jëndal. waxul xam nga waxu ko non fàttewu ko peut-être que xëy na ci leen stratégie dina ñëw. dina ko wax waaw mais ñoom ñaar seq nañu ay mbir. parce que yaa ngi koy ñoom dañu seq nii. dafay dem ba dafay c'est au-delà. ci ay frères de parti. wala nit koo bokkal. xam nga di nga bokk ak nit sax te dina am yoo xam ne du ngeen ko séq mais ñoom ñaar am nañu ay liens yoo xam ne nekkul sax loo xam ne dañu toog di ko wax dem ñu njaga ñaaw boo gisee waa kër ñoom Bassirou Diomaye Faye li ñu wax ci Sonko kon da ngay xam ne ñii seen diggante nekkatul ay diggante parti politique ak yooyu boo tuddee Ousmane Sonko doom Ousmane Sonko tuddee la doom ça veut dire que yéen am ngeen relation waaw léegi nag li am mooy sëgg bëri rek moo des c'est que bëri waaye parce que démb maa ngi doon gis tamit am ku ma envoyé vidéo bi dama xamatul jotoon nañu ko invité fii dafa si c'est pas xamatuma si waa Pastef bi gis naa mu envoyé benn vidéo boo xamante ni ci guddi gi en fait démb ci guddi ñu nekk fële ci ñagañaal dëkk bi xaw ma ñu gis papa yi kii Bassirou di si wax nii quoi mais vidéo moo desee am qualité moo tax envoyé ma ko com mais bon seetaan naa tuuti vidéo bi c'est parce que docteur Seye la ñoroon na ñëw fii alors ngoone mais bu ñu gisee ñu ngi ci bëggante nañ daal ñu ngi ci volume 2 épisode stratégie bul yàq kii bu jàmm stratégie. c'est que maa ko bëgg a def ay série épisode. lii de wax dëgg yàlla ku ci am tuuti. bëgguma sax wax ndax bu ñu waxee dañuy sàcc suñu biir. ñu am na lu ñu ciy pare. dañuy seetaan dañuy sàcc suñu ay affaires. dañuy sàcc suñu ay idées. d'accord alors mais en tout cas li tax ma siy taxaw tuuti mooy est-ce que jàpp nga ni par exemple c'est vrai que mën nañu jàpp parce que ay candidats la waxoon en fait mais moom nee na li tax ñu taamu Bassirou ne moom sax wax na ko ci biir waxam ba ci première vidéo bi ni moom nekkul moom moo ci am importance mais projet bi moom importance léegi Bassirou Diomaye Faye bii est-ce que jàpp nga ni à son absence mu nekk fee ca loxoy fee jàpp nga ni sénégalais yi wala patriote dinañ ko mën a campagnal normal sans moom mu bokk si ndax lan résultat la nar a am. wayu nit nga. yow li ngay laajte nii tontu nañ la ko yow seen kii levée des fonds yi ñu def gisoo démb ca Touba ñaata millions lañ fa jógee 20 millions. waaw yow loolu yëpp ci campagne yow lii rek mën naa tax nañ dàq élection yi. mais sénégalais li ñu bëgg parfois sénégalais. 1 million damay dégg ñu ne sénégalais bala mu laa fal da lay bëgg a xàmmee bëgg la xam ak yooyu.
xam nga toll ji nga yi ngeen di wax nii yu yàgg la woon loolu patriote falu ñu de Sénégal am na ay patriote am na ñee ñoom kooku ñooy patriote bien xam nga sûr. patriote ñoo mais xam yow ne bu ba si jël Diomaye Faye patriotisme bu jël patriotisme rek foog ne waa Pastef ñoom ñooy ay patriote sans patriote li ngay def ni sax ci patriotisme la bokk bëgg sa réew waay di wax dëgg di dem fu dëgg nekk di informer juste et vrai loolu nag dafa bokk ci patriotisme ñoom dañoo gën a muusa bëgg jël patriote yi patriote aaki moo ko mais patriote képp koo xam da ngay liggéeyal sa dëkk bëgg sa dëkk di fa def jàmm wax ma nag ñi nga xam ne dañu toog di wax naa fekk ak di toog di xool yaa ma neex loolu loolu mooy sensu patriotisme yow koo xam ne yaa ngi ci kaso bi ñu defal la levée des fonds yow mës ngaa gis Touba démb xam nga ñaata millions la ñu millions 11 millions Touba 14 yow def levée des fonds di def levée des fonds ba defal levée des fonds détenu politique yi ah bon te ñoom avant ñu choisir Bassirou Diomaye Faye am na ku leen mayoon kaaru campagne yaa ngi fàtt mu njëkk andi coow li benn camion bu mag xam nga loolu jarul ay weccet sonorisation ñoom am nañ ko ay oto am nañ ko léegi lu des ñàkk ñu ko leen campagnal te Ousmane Sonko junj na ko sax nee na mbir mi ñu ne du Ousmane Sonko du Bassirou Diomaye Faye te tey bu fekkoon ne dañu ne Bassirou mënul dem ci li nga xam moo nekkoon liste définitive bi ñoom pare nañu pare goo xam di nga gis keneen ku ñu ne koo koy dem tey Bassirou dem na moom mooy porter le projet comme lu Ousmane Sonko wax nee na c'est pas moom wala keneen mais projet bi nga xam ne am na ko pour le Sénégal ku ko mën a porter moom bu yaakaaroon ne kii mu choisir mënu ko porter peut-être que keneen lay choisir mais peut-être que moom ci xalaatam ci ay gëstoom ci ni mu gis ak li nga xam ne xam na ko xool na ba saytu ba xam ne kat projet bii nga xam ne maa ngi ko doon téye naam nee nañ ma mënumaa dem Bassirou mën na koo jël. te et puis sax wax na ni Sénégalais dañoo am habitude bu ñuy fal nit duñu xool parcours am dañuy ci discours am rek lañ koy falee te donc dafay def allusion à ce que ni bëgg a wax en quelque sorte ni Bassirou Diomaye Faye moom xool na xam na xool na parcours Bassirou Diomaye Faye mais ci ngorom ak ci diineem ak ci comportement ak ci ngorom donc voilà donc Bassirou daal kon mën na jàpp ni mooy Sonko. est-ce que xam nga diplôme yu bari. baax na parce que boo nekkee ci réew di nga xaw a jàng mën a wax say soxla mën a bind ba kenn du la xamal mais ci nga dëggu am ngor xam ni ngay jëflanteel loolu moo gën président bu bari diplôme te jubul boo amee président boo xam ne jub na même donte sax jàngul parce que tey gis nga ko ku ci mel ni Serigne boobu doomu daara la jàng bi ñuy wax ñenn ñi ci yenn diplôme yi amuñu ko te pourtant moo ngi dem keneen ak keneen noonu diplôme yi ñuy wax c'est bien beau parce que dañu wax ne état nekkul n'importe qui moo ko war a téye. mais attends mais kii fi mu génnee nii. ENA. non non waxee ma ko foofu sax non je sais que ne am na ay diplôme ak yooyu non damay wax. ji nga ci comportement kii téye réew. dafa war am yenn comportement yoo xam ne yenn jikko war na ko mën a am loolu tamit dina ko bu ñëwee toftalu ci diplôme yi. dafay nekk plus. waaye man je préfère ku am ngor ku am diine ku jub. koo xam ne dëggu nga yërëm nga sa askan koo xam ne yow. am nga ay multi diplôme gis nga fi fenn ku ne docteur laa ba tey xam ne docteur lan la gis nañ ko rek mu def mbaxane taxaw ne je suis docteur gis nga ko. gis naa ok dama waa docteur lan la. dama ko doon kii yaale. alhamdulilah acca loo wax ci loo daanale ci mbir mi. li may daanalee daal mooy. waaw xam nga dégguñu benn yoon Bassirou def déclaration wala wax na moom mooy c'est-à-dire candidat. c'est le projet. Ousmane Sonko mooy tànn ku ko neex. jiital ko Sénégalais yi ànd ak moom ñi bëgg ànd ak moom ñeneen ñu bëgg ànd ak yeneen kandidaay ànd ak yeneen kandidaay. mais daal lu mënul ñàkk mooy bëri dina am. est-ce que xam nga Ousmane Sonko bu ma jëloon tey jii man. yow mi ne ma porté projet bi. yow won na yaay ma tëdd ci nelaw. ndax lan. foofu la toll loolu moom yàlla moo ko may. soo waxee nag. ci moom lu baax. du sax wax lu baax mais boo ko waxee ci moom li nga xam loolu nga gis ci moom ñu bari dañ naan kii dafa far ak moom mais boo gisee nen da ngay wax nen a ngi nii. tout à fait. yàlla moo ko def ci moom jamono bu nekk ak kii fël la. am na jamono boo xam ne ñu gisuñu lu dul Ablaye Wade. am jamono boo xam ne loo wax ñu ne la Macky mais naan Macky moo yaru Macky moo baax bu rombee ñu koy tàccu ba Ablaye Wade romb ko naka ñetti otom yooyu du gañe. yàlla jox ko mu jël réew mi tey kan la fi yàlla teg. Ousmane Sonko beneen ak beneen yoo xam mën nañu ko fekkee comme mën nañu ko bañ a fekkee keneen mooy ñëw bu yàlla andee kenn dangay ànd ak moom anam bi rafet bu fekkee ne dafa teg kenn nga ne ko ki nga teg bugg moo ko yow yaay mujjee dem rek daa mujjee dem alors xam naa dañuy topp mais man c'est que mais nag Ngoné li may laajte te jaaxal na ma mooy moment bi ñu publier vidéo bi jaaxal na ma parce que bu dee enregistrement bi juillet la moment bi ñu choisir moment bii ni net pour publier ko xam nga fan yaa ngi dégg ba mu defee vidéo bi yaa ngi dégg ñu ne ni kan lay choisir moment bi mu taamu ni nettement pour publier ko
ban appréciation nga ci am. balaa ma lay tontu loolu. di nga gisaat ci bés yu néew beneen vidéo boo xam di nga ne lan moo tax moment bii. point d'interrogation yi ngay laajte nii man information su ma ko amee du ma ko wax sa morom. waaye daal dama lay wax yaa koy dégg Albourakh nee na di nga xaar affaire yi. yow xalaatoon nga vidéo génn ni mu tudd si Bassirou Diomaye Faye est-ce que xalaatoon nga ko. nee naa point d'interrogation yi nga am Albourakh am ko keneen ak keneen noonu la ko amee. am na ñu def réunion di laajte lii lan la mën a nekkee démb am na ñu nelawul man kenn li ma lay wax xam na te ñuy seetaan ñu ci bari xam nañ li may wax yow mii xam nga li may wax. am na ñoo xam démb dañoo woote réunion di laajte lii nan la mën a nekkee comme ay réunion de crise. réunion de crise mais ñoom est-ce que xam nga li ma jaaxal mais en tout cas bu dee kelele moom fa mu nekk sori na de. suñ ko mënoon a daal suñu mënoon couper internet wala nit ñi bañ koo gis peut-être que nañ ko gis mais fii jamono toll nii. boo tëjee internet bi nit ñi am nañ mooy connecté. boo nee bu mu génn fii keneen mën na ko génnee. c'est-à-dire réseau yi ñoo bari. plateforme yi dafa bari. bëri trop waay bëri trop donc te puis mbir mi boo ko enregistré mën nga ko def. soo ko demoon tey jii fi muy génn nii bu fi génnaatee ñu tëj chaîne boobu la nga gis ba kenn ku nekk ci extérieur génneel la ko. nga seetaan ko. mbir mi foofu la toll. moo tax il faut ñu rafetal ko rek te xam ne li ci des bari.